borom Darou Mouhty mooy modèle bi Serigne Touba tànnoon ni nii laa bëgg ab murit mel ni ndax bu fekkente ni da ngay defar loo xamante ni boo noppee da nga koy wane nii laa bëgg ngeen mel ni dafay laaj nga taqoo ak loolee loolu moo waral Serigne Touba ba mu ñaanee sunu borom jàmbaar ji sant Mbàkke mu may ko borom Darou Mouhty dafa taqoo moom waajalal ko boppam ba bi mu ko génnee ni leen nii laa bëgg ab murit mel ni lan la Serigne Moussa Ka wax Bamba ko jàngal alxuraan ak xam-xam jàng ak liggéey la boole woon ba am ndam Bamba ko yar yor ko ci waxtu chixéer yi te mësula tàggoog moom li wax til kibéri mësula juyoog ndigalul Cheikh Bamba musula fanaan fudul fa suuf fa der ba buy dem mu yor satalaga ak jaram ba ak téere baak daaja di saf laram ba mësula juum ba tàbbi maanaam dugg néeg maam Faat Isa Jóob waajuram ngir bëgg a lekk mbaamu naan laayaati ndax Sëriñ Tuubaa da ko doon wax ni ko Ceerno góor de bu ñu koy tere ngir ni ko bul dugg ci néegub jigéen waajuram mu jigéen a tax ñuy wax waaye xalaatuñu keneen moom xalaatul woon ni jigéen góor dana dugg ci néegub jeneen jigéen sa waajur wi la jur Sëriñ Tuubaa da doon tere borom Darou Mouhty mu dugg ci néegub soxna Faat Isa Jóob musula fanaan àll moom borom Darou Mouhty du génn daara ja day rafle tey yalwaan ba xëy am daraja kon kañ la xëy am daraja bi mu taqoog Serigne Touba ndax sëñ Moussa Ka tënk na ci biir way wi maanaam li tubaab wax formation tabax gi Serigne Touba tabax borom Darou Mouhty ba ni nii laa bëgg ñi ma topp ñëpp mel ni Ceerno xam naa loolu nag dana jafe waaye daal mooy modèle bi nga xamante ni moom la Serigne Touba wane ni nii laa bëgg ab murit mel ni kon borom Darou Mouhty yal na ko sunu borom fay. am